nuyu na leen bu baax fana gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla booy defal doomu aadama loo cuune war nga xàmmee ñi la bëgg ak ñi la bañ loo cuune nag loo tële loo cuune war ngaa xam ci ñi la wër ñi àndanteeg yow ñi nga xam ni ñoom nee nañu yow lañu gëm loo cuune war nga mën a def tey ak tekk seetlu ak seetantal ba xàmmee ci ñi la bëgg ak ñi la bañ dina tax mucc te dina tax raw Macky nag mel na ni def nga boobu jàngat def nga boobu seetlu ba may la nga xam ni ñi la wër te bëggoon la dugal ci 3e mandat bi nga xam ni askan bi ñoo ni du fi amee dem nga ba ràññat la xam ni ñi la wër doon la pousser à ce que nga def ko dem nga ba xam ni bëgguñu la dem nga ba xam ni say noon lañu dem nga ba xam ni dañu laa bëgg a dugal jaay la gëm nga ko gëmoo ko loo yéene la fii ba 2024 loo yéenewul la kooku moom engagé wuñu mais l'essentiel mooy wax nga ko ñu dégg te mooy wane goo wane ni li askan bi bëgg mooy li nga xam ni mooy li war a am te it moo mën a jur jàmm te képp ku bëgg jàmm baye boo nga moytu di jàmmarloog askan wane nga ko te it nag wax nga dëgg ndax li tax nga dëgg mooy tey ñi nga xam ni ñoom ñoo ni woon soo deful 3e candidature soo posé wul 3e mandat ñi ko doon wax ñi ci gënoon rëy làmmiñ tey kenn ku ne ci ñoom doon la pousser doon la dugal doon la mel na koo xam ne tey soo ko bëggoon def day taxaw joxe bakkanam day taxaw joxe léppam dee pour jàppale la ci nga def 3e mandat ñoom ñëpp tey dara xewagul te feeñ nañu ana ñi fi taxawoon wax ni bu fekkee sa 3e mandat bëgg nga ko jaral na leen ñu dox ci ay cadavre ci ay néew nii ñoom nee nañ pare nañ pour dox ci ay néew pour nga def 3e mandat am na ñu fi taxawoon ni pare nañ pour deret ji di wal nii ci dëkk bi pour nga def 3e mandat am na ñu fi taxawoon ni pare nañ pour génne ay jaasi génne ay lu mën a doon pour nga def 3e mandat am na ñu fi taxawoon ni soo deful 3e mandat ñoom dañuy bàyyi ñoo ñëpp tey anuñu ñoo ñëpp tey àggugoo ci jàmmarloog askan wi ci 3e mandat dina fi am du fi amee àggugoo ci Sénégal takk jëppét àggugoo ci askan bi yëpp nga war a def face ak ñoom mais yow fi nga àgg ak ñoom mooy xëy rek taxaw ni jël naa décision du ma def 3e mandat ñoom ñi nga xam ne ñoo doon wax loolu ñoom ñëpp kan moo ci génn jàmmarloog yow wala kan moo ci génn dëggal boppam wala kan moo ci génn wéral kàddoom wala kan moo ci génn xamal la ni la neewoon naa la 3e mandat mu neex la ak mu naqari la da nga koy def ana ñu ko doon wax ñëpp ñoom ñëpp lem nañ seen gën toog ci ñu ëpp ci ñoom faf fenloo nañ seen bopp kàccloo nañ seen bopp ndax dañu taxaw carrément ni dañuy rafetlu dañuy féliciter xawma je ne sais pas parce que da nga nekk da nga wane ni ku kii nga ku kaa nga di wut ay lay que ñoom ñi ngi lay féliciter ci taxaw goo taxaw wane ni defoo 3e mandat parce que day wane ni da nga am grandeur parce que day wane ñi doon wax ñi ci gënoon rëy làmmiñ tey ñoom ñoo taxaw nee nañu dañu lay féliciter ci jël gi nga jël position ci ne doo def 3e mandat te ñoom li ñu doon wax berki démb wuuteeg lu ñu wax tey la muy tegtale mooy xam nga ni ñooñu doon ko wax gëmuñu la ñooñu doon ko wax gëmuñu li ñuy wax ñooñu doon ko wax dañu lay dugal ñi ko doon wax dañu lay tayle non seulement dañuy tayle sa njaboot mais tayle sa jàmmi dund ci réew mi ak foo mbooleem fudul réew mi it ndax foo dem fekk fa ay sénégalais xam gi nga ko xamal sa bopp nag ba génn ci loolu ba set lu ko gën a dangereux gën ko doy waar gën ko ëpp ay risque mi ngi sa kanam bu ci juum bu fekkee da nga jàpp ni ñoom dañ la waxoon ni la defal 3e mandat seet nga ba xam ni mënul nekk waaye nag wax gi ñu la waxoon ni la fexeel ba bu Ousmane Sonko bokk ci élection 2024 boobu moom mën na nekk boobu it yaa ngi nax sa bopp
gis nga def 3e mandat tey fii ci réew mi fii ñu toll tey def 3e mandat risques yi nga ci gis ginnaaw bi nga ko nattee xool réew mi ni mu tëddee émeutes yi fi jaar 2021 ci diggante bi ñaata doomu aadama nga ci tëj taxul nit ñi deltu gannaaw jeunesse bi gën a taxaw am détermination ñaata bakkan moo ci rot 14 morts la am terewul nit ñi gis nañ ni ñi ngi rey nit ñi gis nañ ni ñi ngi tëj te jeunesse bi gën a am détermination la ko wane mooy bi ñu ñëwaatee juin 2023 bi jeunesse bi malgré tey boobu fekk na kaso yi lu mot 500 et quelques personnes nekk ci fekk na lu mot 14 bakkan rot ci te bi ñu taxawee ca la ñu gëm ba nga ko bëggee dindi dañoo taxawaat jàmmarloog yow ba deewaat ci jàmmarloog yow ba duggaat ci kaso nattale loolu xam ni ñii lii ñu wax lu ñu gëm la te pare nañu pour lépp pour li ñu wax day am ginnaaw bi nga génnee bitim réew dem gis ne sénégalais yi ca bitim réew ñoo gën a ngas sax sénégalais yi ci biir réew mi gën leen a pare pour li ñu bëgg mooy li fi am ginnaaw bi nga xamante ni nii jaar nga it ci dëkk yi nga jot a jaar gis la fa nekk ci yëngatu te xam ni lii képp kuñ ci dugal yaa ngi tay la sa njaboot nga dikk taxaw ni doo def 3e mandat gis nga bu fekkee risque yooyu nga jàngat yépp jàpp nga ni am na risque à 60% jéem a xañ Ousmane Sonko mu bokk ci élection 2024 am na risque à 99%. bii nga foog ni mën naa ne bu fekkee da nga jàpp loolu bu fekkee da nga gëm loolu bii nga foog ni mën na nekk moo gën a dangereux bee nga foog ni risque la ba tax nga bàyyi ko muy 3e mandat bu fekkee loolu nga jàpp yaa ngi ci njuumte bu fekkee loolu nga jàpp rek yaa ngi ci njuumte l'essentiel nag a été fait Ousmane Sonko France 24 c'est international kon jàpp ni ñëpp jot nañ ci ay kàddoom waxuma la nag kon biir réew mi ñëpp jot nañ ci ay kàddoom te mooy wax gum wax ni pare na pour baale pare na pour jéggale sa problème nag ak moom yëpp xeebel la xeebel moo la jural mbooleem tey li la dal ci sa digganteeg président Ousmane Sonko xeebel moo la ko jural te xeebel gi wane nga ko ci anam gu ne wax nga ko ñu dégg ko jëf nga ko ñu gis président Macky Sall popularité Ousmane Sonko moo la ko ëppale tey te yàlla mooy bëgge noonu àddunaam di ko doxale noonu loolu du defet loolu du ñàkk fayda yàlla moo bëgge noonu àddunaam te moo ko tërale noonu jamono bu ne mooy xool ki ko soob mu jox ko jamono ci ak anam gu mën a doon ci wàllu àdduna tey fi réew mi toll contexte bi réew mi toll jàmm ji ñuy bëgg ci réew mi tey pour mu sotti ka nga doon xeeb dem na ba tey pour jàmm jooju sotti moom ngay toog waxtaanal jàmm am moom nag toog na France 24 ni pare na pour waxtaan ak yow waaye nag teg na condition yooyu képp ku ne waru ko cay teg parce que da nga waxalul yàlla kan ci ñun mooy nangu dem di waxtaan ak koo xam ni bi ngay dem di waxtaan ak moom xam nga ni daf laa woo mais daf laa gësal ay kamb ba noppi soog laa wax ci waxtaan kon bul bañ président Ousmane Sonko wax ni par condition effectivement par condition yi mooy képp ku la woo ci waxtaan te benn yéene rek la am mooy rendi la doo dem il a parfaitement raison moom moo am dëgg léegi nag bu fekkee yàlla dogal na nga xam ni tey lii la yàlla dogal ci jamono te dogal na ko ci Ousmane Sonko ci sa digganteeg moom te yaa ngi doon xeeb ak di gëmm ak doo nangoo xool doo nangoo dégg doo nangoo gis ba xëy yëf yi dem ba imposer la tey forcer la te gëm nga ko xam nga ko ndax mooy li tax nga xam ni tey boo defee 3e mandat tey la sa bopp la tey la sa njaboot loola tey bu demee ba leer ci sa bopp yàlla nga ko dogal ci loxol Ousmane Sonko mais nag kon kooku tey jii tey mënatoo fexe mënatoo muusa ka waane ba cër bi ko yàlla jox nga bañ koo nangu di la jural jàmm jooju nag képp ku la ko yéene te am ñu la wóoroon di la nax te nga dem ba xam ni ñoom dañu lay nax ba tax nga génn ba set ci li ñu la bëggoon dugal bu amee ku ciy des ba ñoom la ñu la waxoon nga jàpp ni bële d'accord waaye nag fexe ba Ousmane Sonko du bokk moom mën naa wéy bii moo gën a garaaw moo ëpp ay risque moo gën a dangereux fukki junni yoon
Ousmane Sonko day bokk ci élection 2024 incha allah rabbi te loolu ñun buñ ko waxee yéen ñi ànd ak président Macky Sall nee na yéen waxoo leen dëgg ñun ñu am dëgg jox nañu dëgg nan la ñu joxee dëgg je m'explique président Macky Sall moo xëy ni suñu 148 milliards Karim Wade daf ko sàcc ñun askan wi la sàcc suñu alal askan wi ñun ñu ni président Macky Sall loolu gëmuñu ko da nga koo bëgg a sàkkal pexe rek pour de bokk ci élection président Macky Sall ni man ngeen dénkoon li ma wax gëm leen ko dafa sàcc seen 148 milliards topp loolu ba exilé génn mu dem Qatar mu taxawati ni am na keneen ku sàccati suñu alal ci lu jege 1 milliard muy Khalifa Sall askan bi ni ko gëmuñu la ni nga fexe woon ci ku njëkk ka te ñu la ay pexe la ca Karim Wade nga wax ni sàcc na suñu 148 milliards ñu la gëmuñu la da nga koo bëgg a fexe rek ngir doo jàmmarloo ko moom ci élection nii rek nga ko bëggaatee ci Khalifa Sall mii gëmuñu la mu ni man ngeen dénk réew mi loolu am na topp loolu ba xëy dugal ci kaso bi ñu ni ko gëmuñu la kooku moo xëyaat ni bii yoon dafa am ci suñu justice lu ñu teg loo xam ni dañ koy tere te ku ko def crime la mooy viol mooy menace de mort te waa ji ngeen di wax di Ousmane Sonko violé na def na menace de mort ñun askan bi ni ko gëmuñu la askan bi amaat dëgg ci sa kaw waaye léegi nag nga ni moom loolu la def ñun ñu ne la defu ko nga ni moom da ngay jóge ci loolu xañ ko mu bokk élection 2024 ñun askan bi ne la du dëgg du fi amee nga wëlbatiku nag daan ni léegi yow ña nga xamante ne nii ñoom ñoo sàccoon suñu alal ka njëkk a sàcc suñu alal te yow nga waxoon ko ñun gëmuñu la ka nga ni woon moo sàcc suñu 48 milliards joxu gooñu suñu 48 milliards ka nga jiiñoon ni dafa sàcc suñu 48 milliards bu fekkoon da nga yëkkati 48 milliards teg suñu loxo ni kii kat ma leen waxoon ni leen dama koy topp 40 milliards yi daf leen ko war a fay 40 milliards yi mi ngi nii moom mën na bokk ci élection 2024 dañoo naan aywa waaye léegi kooku moom delloo gooñu suñu xaalis bi mu ñu sàccoon te moom nee nga da nga koy baal mu bokk yow mi koy baal yow la sàcc wala ñun la sàcc suñu alal te pare nga pour baal ko jaarale ko ci yu kenn xamul pour baal ko te joxaguñu suñu xaalis Khalifa Sall noonu nee nga yow yaa waxoon ni dafa sàcc lu jege suñu 1 milliard tey nee nga pare nga pour mu bokk ci élection 2024 nee nga da nga koy baal te ba tey joxaguñu suñu xaalis bi mu sàccoon waaye léegi nag yow nan nga bëgg a toogee yow dellooguñu xaalis delloogoo suñu xaalis bi Khalifa Sall sàccoon joxooñu ko nga ni yow baal nga ko te moomoo xaalis bi ñun ñoo ko moom nga ni day bokk élection 2024 nga ni baal nga Karim Meïssa Wade 148 milliards te moomoo alal ji ñun ñoo ko moom nga ni day mën na bokk ci élection 2024 nga fekk koo xam ni tooñu la tooñaanu la tooñu askan bi nga ni du bokk yaa gën a xam ni boo ko yëkkatee du dem fenn day bokk lii na leer ci sa bopp nga noppal sa bopp keneen ku la ci bëgg a dugalaat keneen ku lay jéem a gëmloo keneen ku lay jéem a jàppale ci ne la mën nga fexe ba élection am fii ci réew mi te le président choisi par les Sénégalais du bokk muy Ousmane Sonko dalay nax mënul nekk xam ngoo xam nag risque yi nekk ci peser 3e mandat ba tax nga daw génn ngir pression bi ñu la teg ngir xam koo xam ne askan bi pare nañu pour lépp loo pare nañu risque yi cee daw yu ko ëpp mi ngi ci jéem a toog fii di xalaat ni président Ousmane Sonko mën nga ko fexeel ba du bokk élection 2024 lii nag moom képp ku la bëgg dina la ko wax képp ku la waxul lii jàppal ni sa noon la li ci kanam raw li bët fan gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaxira yal nañu ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah